pare na. waaw bisimilah Alaaji Saliou Ndiaye ñu ñëwaat ci moom rek ba ci. waaw sama baay day xam naa ko bu baax ndax ànd naa ak moom di dem tool ba am fukki at ak ñaar jëm fukki at ak ñett ci laa laxasee dem jàngi bi ma jàngee nag 1948 49 ci yooyu sama baay ci la nelaw man maa ngi ñibbi si 1954 jàng li may jàng alxuraan wàcc ko mais sama baay daal nit ku baax la woon ndax bi mu nekkee Njaayan Farba képp kuy kilifa ku baax ci Jolof ku benn bay Isufa Ndiaye bay Amadou Fati Ndiaye bay Soose Ndiaye bay Njaga Maysa Ndiaye ñii ñëpp ay mbokkam lañu woon ñu ko fonkoon bay Ayib Rawa bay Njaga Hawa ñii ñëpp moom ñoom ñoo bokk bay Ayib Rawa ak bay Morawa Ndiaye ak sama bay ñoo bokk bay mais kii Kees la nekkoon kii nekk Mbuur ñoom Ibrahima Ndiaye Morawa Ndiaye ñooñu ak sama bay ñoo ay bokk bay bi ni ma ko waxee ci biir Jolof kilifa yi ne woon yëpp xamante naa ak ñoom ku mel ne Alaaji Daawuda Dia xamante woon naa ak moom ku mel ne Alaaji Makandikan ci Jori sama bay xamante woon naa ak moom góor gi Sufa Ndiaye ci war xoox rakam la woon di mu xàndam mu mag Cheikh Sidaaj Malick rakam la sama bay magam la woon bay Amadou Fati Ndiaye ñooñu ñëpp sama bay amoon na ñoom relation boo demee ci Njaayan Cooto góor gi Aman Mbenge dégg nga ak góor gi Yibramati Ndiaye ñooñu ñëpp sama bay amante woon na ak ñoom ñu bokk lépp lu ñuy tëral di bokk di waxtaan dégg nga luñ ko ci laaj dañ leen ci xelal la nga xam